alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada ñu des waat ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah fas yéene jël suñu bindu fanweer ak ñeent nekkoon ci bind bi jàll ci al imaanu bil qadar cheikh bi xamle ni al firqatu naajiya di ahlu sunna wal jamaa dañu gëm li nga xam mooy dogal li ci yiw ak li ci ay xamle woon it ni dogal gëm ko dafa lale ci ñaari daraja bu ci nekk làmbo ñaari mbir yooyu lim ci jublu mooy maratibul qadar wala mag maanaam ñaari martaba maanaam lim jublu ci ñaari mbir yooyu mooy ñaari martaba loolu soo ko boolee ñaari daraja yi bu ci nekk làmboo ñaari mbir di ñaari martaba mooy ñeenti martaba yi nga xam lañ xam muy maratibul qadar al arba daraja bu njëkk bi cheikh bi leeral ci ni mooy gëm ni yàlla ko xam la li nga xam ne mbindeef yi danañ ko jëf ci xam-xamam ba nga xam ni bu jiitu la di bu mu melawoo ci azal ak al abad maanaam azalan wa abadan maanaam xam-xam la boo xam ne dalewut fenn te du yem fenn du xam-xam boo xam ne dañ naan kat am na lu ko jiitu xamu ko woon wala ñu naa jamono ngi ñëw joo xam ne dana ko réere kon borom subhanahu wa taala xam-xamam muhiit azalan wa abadan wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma innahu bi kulli shay'in alim mu tudd ci ay leeral ci xam-xamam boobu ni xam na mboole mbir yi mu aju ci moy yeeg topp yeeg mooy wërsëg yeeg àpp yi muy loo xam ni bind na ko ca lawxul mahfuus bi nga xamee ni bind na bindukaay bi ni ko bindal mu ni ko lan laa bind mu ni ko bindal luy nekk ba yawmal xiyaama nga xam ni kon amut lenn luy dikke doomu aadam ciw wala ay ci njëriñ wala lor lu may ni loolee jiitu na borom subhanahu wa taala xamoon ko xam-xam bu dalewut fenn te di ko xam-xam boo xam du yem fenn waaye ginnaaw bi mu ko xamee mu bindoon ko ca lawxul mahfuz njëkk mi bind asamaan ak suuf ci juróom fukki junni at kon lépp lu dikk doomu aadam ci yiw ak ay njëriñ ak lor loolu jiit na ci xam-xam borom subhanahu wa taala ak bind gum ko bindoon lépp lu ko teggi ci njëriñ wala lor naka noonu kon loolu lu ñu noppi la dogal ko borom subhanahu wa taala xam ko mu tuddoon ay ayat yuy tegtal lool ci alquran di yu bari waaye tuddoon na ci alam ta'lam anna allaha ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala allahi yasir naka noonu ma asaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala allahi yasir muy ayat yoo xam ne leeraloon nañ ko ci bind bi romb mu xamle woon ni dogal bi nga xam ne dafa topp xam-xam borom bi subhanahu wa taala te muy bind gi dafay nekk ci ay béréb jumlatan wa tafsila muy loo xam dañ ko bind fil jumla umuman am ci loo xam dañ ko bind ci ay détail mu leeral li nga xam dañ ko bind fil jumla muy bind gi mu bind mbir yëpp fii lawhil mahfuz li mu bind bi tafsil bokk na ca ni bu bindee yaramu janin bi muy ki ñu ëmb mu ni njëkk maanaam mu ci wàll li nga xam ne si moom mooy ak ruux maanaam daf koy bind ba noppi kon ginnaaw bi mu wàll ci ak ruux ci digal kenn ci malaakaam mu def loolu mu ni ginnaaw bu loolu jàllee kon dafay digal malaaka moomu mu bind ñeenti baat moo di daf koy digal mu bind wërsëgam àppam ay jëfam yu baax ak naka sul noonu naka noonu ndax ku texee di lay doon wala ku texe mu leeraloon tamit ni xeetu dogal bi te mooy lu jëm ci xam-xam borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne dafa peg lépp ak bind gi mu bind loolee nga xam dafa nekk ci xam-xam bu wetu lu mu war a bind mu war a am ñoom dañoo weddi loolee maanaam ñenn ci
alqadariya yi nga xam ne dañoo ëppaloon ci weddi dogal dañoo weddi loolu wane ni borom subhanahu wa taala mbir yi xew nekkul lu mu xamoon nekkul loo xam ne lu mu bindoon la dafay xew rek mu xam ko muy nekk xam-xam bu bees ci moom wane ni ñi nga xam ne ñooy weddi li nga xam si mooy xam-xamu borom boobu subhanahu wa taala ak bind gum bindu fii lawhil mahfuus ci jamonoom mu ni ñooñe ñu néew lañ bokk na ci li nga xam ni kon cheikhul islam indi woon na ko ginnaaw ñaari martaba yooyu te mooy lu jëm ci xam-xamu borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ni muhiit azalan wa abadan tàmbaliwut fenn te du yem fenn tey dara génnu ci mu tudd kon yeneen ñaari martaba yi mooy coobare borom bi subhanahu wa taala ak bind gum bind lépp wane ni lépp luy xew mi ngi xewe ci coobareem amul lenn luy xew lu génn coobareem loo xam ne day am te borom bi subhanahu wa taala loolee sóobu ko amul lenn it ginnaaw moom lu génn mbindeefam lépp lu am kon moom moo ko bind yooyeet seeni jëf moom moo ko bind moo ne allahu xaalix kulli shay loolu am la mooy ayaani ak seeni amal muy seeni jëf waaye mu indi lu koy gën a détaillé gën koo leeral mu wax ni wallahu yàlla xalaxakum moo leen bind wa ma taxmalun ak li ngeen di jëf kon ñaareelu daraja bi làmboo ñaari martaba yooyu mooy coobare borom bi subhanahu wa taala ak li nga xam moo di bind gum bind bi yëpp lu ci nekk am lu koy tegtale mu wax ni wa ma tashaun illa an yasha allahu rabbul alamin du ngeen soob dara lu may ni borom bi subhanahu wa taala dafa soob loole kon lii xew lépp dafay topp coobareem dara génn coobareem amul luy xew loo xam ni moom soobu ko amul lenn it lu am ginnaaw moom lu may ni moom moo ko bind kon yooyu moo nekkoon ñeenti martaba yi nga xam ni cheikh bi leeral na ko ci bind bi nga xam ne moo romb mu indiwaat ay mbir ngir gën a détaillé ngir dàq loo xam ne ay awhaam la mooy ay defee yoo xam ni ñi nga xam ni amuñu fiq ci bunt bi dañ ci amuk jaxasoo ñenn ñi dàq ñenn ñi saxal goo xam ni dafa ëpp ahlu sunna wal jamaa nekk ci digg bi nekk wasat ñi ëppal ñoom la ñuy alqadariya maanaam ñu ëppal ci dàq lu sax ñeel borom bi subhanahu wa taala wala dàq lenn ci li nga xam ne sax ni ñeel ko ci bunt boobu di al mu'tazila di al qadariya am ñoo xam dañoo ëppal ci saxal li nga xam moo di dogal muy aljabriya kon ñi nga xam dañoo nekk ci digg bi saxalal borom bi subhanahu wa taala li sax ñeel ko saxalal jaam ñi li sax ñeel leen ñooñu hum ahlu sunna wal jamaa humul wasat fil baab kon cheikh bi bëgg a leeral ni amut contradiction bu am diggante dogal ak charan ndax ñi nga xam ñu alxadariya dàq gi ñu dàq dogal dañoo gis ni ñoom saxal ko dafay indi contradiction digganteem ak li nga xam moo di charan moo di li borom bi subhanahu santaane ci diineem digle ay mbir tere ay mbir te la mu tere nekk loo xam ni ay moy la lu mu bañ la ñu gis ni daal xeluwut muy soob dara muy amee ci kàttanam ba noppi nag mu nekk koo xam ne moo ko dogal bind ko maanaam wane ni kon jaam ñi loole du seen bind wane ni jaam ñi loole ñuy def dafa soob yàlla moo tax ñu def ko ci coobare yàlla ñu ko def waaye defuñu ko ci seen coobare bopp kese kon loolu ak ñàkk xam la ak jaxasoo ji bunt bi la mu bëgg leeral nag ni amul contradiction diggante saxal dogal te mooy lépp lu am yàlla la soob lépp lu am yàlla ko bind moo xam lu baax la moo xam lu baaxut amul contradiction ak digle gu mu digle lu baax tereb safaan maanaam duñu wax ni naka lay teree ab safaan te fekk moom moo ko bind moo ko dogal moo ko soob kenn du wax loolu ko am xel di xalaat du wax loolu naka noonu tamit leeral na ci bind bi moom cheikhul islam wan ne amul contradiction bu am diggante dogal gi yàlla dogal am gi nga xam ni mooy am nañ ko ak bañ gi nga xam ni moom daf koo bañ maanaam lii xew di am dig mooy
li xew dig mooy di tàbbi ñaawteef yi nga xam dafay xew ci kaw suuf ak bañ gi ko yàlla bañ loolu contradiction amu ci maanaam kenn du wax ni naka la yàlla di bañee lii ba noppi di ko dogal ñi nga xam ñu alxadri dañoo gëm ni yàlla dafa bañ lii di almaasiya kon dañuy sukkandiku ci loolu naka la koy bañee wëlbatiku di ko dogal di ko soob naka noonu leeral na it loo xam ni ak yàqale doon ak radd xalaat bu bàyyi ko ci aljabriya mooy ñi nga xam dañoo ëppal ci saxal li nga xam ne mooy alqadar ba dàq li nga xam ne dafa sax ñeel jaam bi maanaa saxalal borom bi subhanahu wa taala coobare wane ni lépp lu xew ci coobarem la xewe du dàqwante ni jaam bi ci boppam am na coobare du dàqwante ni jaam bi ci boppam am na kartan du dàqwante ni jaam bi ci boppam jëf yi ay jëfam la kon mën na nekk yi jëfam ba noppi nekk bindu borom bi subhanahu wa taala mooy ki ko bind mooy ki kàttanal jaam bi moo bind kàttanu jaam bi mooy ki bind coobare jaam bi ci boppam kon contradiction am foofu ci ñi nga xam ni ñoom minal jabriya dañoo jàpp ne bu ñu saxalalee jaam bi ay jëf saxalal ko coobare saxalal ko kàttan dañuy jàpp ni loolu kon dafay wuuteeg dogal kon dañu jël lépp saxalal ko borom bi subhanahu wa taala génn ci jaam ba mu set wicc nga xam ni li muy def ci lu baax ak lu baaxut dafa mel ni ki benn donk bu ñu aj ci air bi mu di ko ëf mu yëngatu nga xam ni yëngalut boppam loolu kon ëppal la ci dogal maanaam ci saxal ko te nag dara ci ñaar yooyu baaxut benn ci ñaari taraf yooyu benn baaxu ci lu ci nekk dañ koy jàppee tatarruf kon al wasat hum ahlu sunna wal jamaa nga xam ni dañoo saxalal jaam bi li ko yàlla saxalal yàlla li mu saxalal boppam bu dee coobare yàlla mu wax ni wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin mu saxalal boppam coobare wane ni amul leen lu ñuy soob lu may ne daf ko soob moom borom subhanahu wa taala kon mu saxalal jaam bi tamit almashia foofu wane ni am nañ coobare naka noonu li nga xam ne moo di bindit borom bi subhanahu wa taala saxal ni moo bind lépp waaye nag saxalal na jaam ñi ay li nga xam moo di ay jëf wane ni dañuy jëf maanaam jëf yi seeni jëf la ñoom al ibaadu faa'iluna xaqiqatan kon cheikh bi ni wa maa zalika ànd ak dogal boobu mu dogal moom borom bi subhanahu wa taala nga xam ne lépp li xew ci coobarem lay xewe lépp lu am moo ko bind faqad amara digal na al ibada jaam ñi bi taati ci topp ko wa taati rusulihi ak topp yonantaami wa nahaahu mu tere leen an maasiyatihi ci mooy ko maanaam moom moo dogal mooy moo ko bind ci coobareem lay xewe moo ko bind waaye teewut moo ko tere moo ko bañ tamit contradiction amu ci ndax jaam bi defal nañ ko coobare defal ko li nga xam muy ixtiyaar muy tànn xam li yiw xam li safaan xam li koy jariñ xam li koy lor mu ni wa huwa moom subhaanahu yuhibbu dafa bëgg al muttaqin way ragal ya wal muhsinin way rafetal ya wal muqsitin way maandu ya way yarda muy gërëm an allazina amanu ci ñi gëm wa amilu salihat di def lu baax wala yuhibbu du bëgg al kafirin way weddi ya wala yarda du gërëm anil xawmil fasiqin ci nit ñi nga xam dañu gënu topp wala ya'muru du digle bil fahsha'i ci ñaawteef wala yarda du gërëm li ibaadi ci jaamam ñi al kufra kéefar wala yuhibbu bëgg al fasaad lii dig yàq muy mbir yoo xam ni dafa sax ci alquran cheikh bi kon daal di koy indi fii tegte la ko saxal loo xam ne yàlla daf ko bëgg ak loo xam daf ko bañ te lépp ci dogalam la lam bëgg lu ca am moom moo ko dogal ci coobarem la xewe waaye lim bañ tamit lu ca am ci coobarem la xewe te it mbindeefam la moo ko bind ndax ci jëfi jaam ñi la te yàlla mu bind jaam ñi bind seeni jëf wax ni wallahu xalaqakum wa ma taamaluun kon li cheikhul islam daf koy indi ngir wone ni amut taarut amut tanaqut muy contradiction bu am diggante dogal ak li nga xam mooy acharan muy ndénkaane yi ak tere yi yàlla moo tere mooy bañ ko
waaye moo ko dogal moo ko bind contradiction amu ci képp koo xam si ni xalaat nga. Cheikh al Fawzan indi lenn ci waxi Cheikh al Islam ci beneen téeréem muy ar-risala at-tadmuriya mu cee xam ne ni Cheikh al Islam wax na ci ni wa ahlu dalal ñi nga xam ne ñooy ñi sànku dañoo séddali ko ñetti kuréel muy majusiya ak mushrikiya ak iblisiya mu ne almajusiya mooy ñi nga xam ni dañoo weddi dogalu borom bi subhanahu wa taala donte gëm nañ li nga xam ni moom moo di ay ndigalam ak i tere maanaam lii di chara mooy ñu weddi dogal donte gëm nañ a chara maanaam mu ni xulaatuhum ñi ëppal ci ñoom dañoo weddi xam-xam borom bi subhanahu wa taala ak bind gu mu bind mbir yi muy ñaari martaba yi jiitu woon ci maratibul xadar ñi nga xam ne ñoo tane ci ñoom donte baaxuñu dañoo weddi ñoom li nga xam ne mooy coobare borom bi subhanahu wa taala ak bindam maanaam ci jëfi jaam ñi wane ni jaam ñi li ñuy jëf coobareem aju ci nekkut ku ko bind maanaam jaam ñi lañuy def mu soob yàlla ak mu ñokk ko soob lañ koy def yàlla amul kàttan sax ci defloo leen ko wala ñàkk leen koo defloo wane it ni ñoom jëf yooyu ñu jëf seen bind la ñoo ko bind maanaam maxluqa lahum ñoom ñoo ko bind waaye yàlla bind ko loolu wuteeg texte wallahu xalaqakum wa ma taamaluun kon loolu Cheikh Islam indi fi risalatihi at-tadmuriya asi al Fawzan toxal ko ngir gën a leeral lan mooy jubluwaay bi fii ak wax yi nga xam ni ñenn ci kuréel yi nga xam ni min al qadariya moo xam ñi nga xam ni al qadariyati nufaat wala ñi nga xam ne si ni humul jabriya al gulaat fi l isbaat ñaari kuréel bi mu ni al mushrikiya mooy ñi nga xam ne dañoo saxal dogal waaye ñoom ñu weddi li nga xam si moom moo di chara dafa am ñoo xam ni dañoo inkaar al qadar saxal li nga xam mooy al chara mooy al majusiya al mushrikiya nag mooy ñi nga xam ni dañoo inkaar al chara saxal li nga xam moo di al qadar mu ni yàlla subhanahu wa taala wax na ni sa yaqulu lazina ashraku law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala xaramna min shay kon mooy al mushrikiya ñi nga xam ne dañuy bokkaale ba noppi di laytoo li nga xam mooy al qadar di wane ni kon maanaam asharum la ibrata bi ndax yàlla moom ci boppam seenug bokkaale moom la soob moo ko bind kon ñoom dañoo ëppal ci saxal li nga xam si moo di al qadar ba jaare ci nee na li nga xam mooy charan wane ni kon seen bokkaale yooyu laa ibrata bi maanaam kenn du leen ko jàppe ndax yàlla moom la soob yàlla moo ko dogal moom la soob bu ko maanaam sooboon duñu bokkaale seeni baay duñu bokkaale bu ko sooboon lañuy def ci ay mooy di xaraamal lu yàlla xaraamalut ci ñoom yooyu yëpp duñ ko def maanaam kon dañoo bëgg wax ni lépp lu ñu def cig bokkaale cig mooy yàlla moom la soob moo ko dogal waaye nag loolu la shakka ni xaq waaye dañoo ëppal maanaam yàlla moo dogal lool moo ko soob waaye teewut ñoom defal na leen coobare ca jëf ja ñu am ca tànneef mën a tànn def wala bàyyi donte lépp nag moom luñ dogal la loolu nekk secret borom bi subhanahu wa taala seen yoon nekku ca dañ leen wax i'malu fa kullun muyassar lima xuliqa la kenn ku ne ca ñoom boo ñëwoon bëgg koo teg métit di ko wax naa ko yàlla ko dogal du taxaw di la seetaan faaw mu jéem a défendre boppam du taxaw bàyyi la ne kon comme yàlla ko dogal naa la bàyyi nga def li nga bëgg a def kon dana jóg ci tànneefam jéem a défendre boppam koo ji tegaloon aw yu ci kanamam tegal ko ay ci kanam mu xàmmee ñaari du jël li nga xam si moom moo di ay wi nga xam ni su ko jëlee léegi daal di alku bàyyi fa yiw nga xam ni su ko jëlee loolu du ko dal kon
am na ci loo xam ni dañ koy wax rek ngir topp seeni bànneex waaye buñ seetantalee danañ xam ni donte borom bi subhanahu wa taala moo dogal lépp muy am ci coobare mu bind lépp it am na lum defal jaam bi jëfam la maanaam al ibaadu faailuna xaqiqatan dafa am ñoo xam dañoo dàq loola comme niñ ko leerale léegi wax ni dafa mel nit ñoom jaam bi ay jëfam daf caa mel ni rek donc wu nekk ci air bi di yëngutu nga xam ne yëngalul boppam kon daal képp koo xam ne yaa ngi ixtijaaj bil qadar ci neena li nga xam mooy charan mooy digle yeeg tere yi kooku da ngay bokk ci kuréel gi mooy al mushrikiya yi nga xam dañ doon wax li ñetteelu kuréel bi mooy al iblisiya muy ñi nga xam ne dañoo saxal al charan saxal li nga xam al qadar waaye ñu jàpp ni loolu ak tanaqud la bu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala jam li nga xam ne moo di xikmaam ak maandoom comme ni nga xam ne noonu lañ koy nettalee ci iblis mbiroon wana fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain di wax ni rabbi ba xawetani la aqudanna lahum siratakal mustaqim xam na ni yàlla digle na lu baax tere nab safaan xam na nit ni li am yàlla moom moo ko dogal waaye mu sukkandiku ci dogal boobee kon ginnaaw boo xam ni kon saxal na ñaar yëpp maanaam fa bi ma axwaytani nga xam ni sax bu ko teg fa bi izzatik waaye fa bi ma axwaytani kooku mooy ixtijaaj bil qadar mooy ixwaauhu subhanahu wa taala lahu Cheikh Al Fawzan di xamle ni li nga xam ne mooy jubluwaay bi moo di li nga xam ni ahlul dalal dañ koy wax ci yooyu nga xam ne moo romb du lenn lu may lu ñu sos waaye li leer tey dëgg borom bi subhanahu wa taala leeral na ko amul benn taarut bu am diggante al qadar wa shara loo tax mu ni ñi nga xam ne ñooy ahlul huda wal falaax di ahlus sunna wal jamaa ñoom dañuy gëm lii gëm le maanaam dañuy gëm alxadar gëm ashara gëm alxadar mooy comme noonu ñu ko leeralee moo te lépp loo xam ne lu xew ci coobara borom bi subhanahu wa taala la xewee ak ci kàttanam ak ci loolee am tamit am mbindeefam la waaye gëm nit moo digle ñu topp ko tere ñu moy ko te du am ak tanaqud gu ci am loo tax mu ni dañuy gëm ni yàlla moo bind lépp moom lépp lu ko soob mu nekk lu ko soobu du nekk ki nga xam ne mën na lépp peeg lépp ci xam-xamam mbir yépp nekk loo xamit lu ñu takk la ci téere loolu sax ba tey bokk ci li nga xam ni cheikhul islam ibnu taymiya kon rahimahullah moo ko indi Cheikh Fawzan toxale ko ci moom ci ar-risala at-tadmuriya mu ni wax gi mu wax ni moom subhaanahu yuhibbul muttaqin wal muhsinin wal muqsitin man dana bëgg képp koo xam melowoona melokaan yi nga xam ne ñu sant la yu baax la comme ragal yàlla ak rafetal ak maandu gërëm ñi nga xam ne gëm nañ ko di def lu baax comme ni mu ko nettalee ci ay yu bare bari bi nga xam ne melowoo nañ maanaam ci li nga xam ne melowoo nañ ko ci ngëm ak jëf ju baax waaye nekk koo xam ne bëggut ak kéefar bëggut way weddiya bëggut wala lu gërëm ñi nga xam ni dañoo génnuk topp maanaam wane ni kon du gërëm ñi melowoo ci melakaan yi nga xam daf koo bañ te mooy ak kéefar akuk fisq ak kéefar akuk génnu topp ak mboole melokaan yi nga xam yi ñu ŋàññi la nekk koo xam du digle aw ñaawteef te muy lépp loo xam ni àgg na dayo ci mbon ci ay wax wala ci jëf du gërëm ci jaaman yi ak kéefar du bëgg ak yàq ngir bon gu ñu bon ak li ci nekk ci loraange ci jaam ñi ak dëkk yi mi xam ne kon cheikh rahimahullah dafa bëgg a leeral ci wax ji yàqu goo xam ni
ñi wax ni al iraada ak al mahabba dafa am ak tàqoo gu am seen diggante maanaam wane ni kon lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala namm na ko soob ko dafay bëgg loola maanaam du soob lenn lu mu bëggut maanaam mooy yi nga xam ne si dafay am buñ waxee ni yàlla loolu dafa soob yàlla kon loolu day yee ñun yàlla bëgg na ko maanaam daal dañu bëgg ni lépp lu yàlla bëgg rek lépp lu ko soob bëgg na ko comme nag mooy yi yàlla bëggu ko kon ñu ni mooy yàlla nekkul lu ko soob maanaam lépp lu jaam ñi jëf daal nekkul ni dafay xewe ci coobare borom bi subhanahu wa taala ndax buñ waxoon loolu kon mooy day bëgg li nga xam si moo di ak mooy ndax ñoom jàpp nañu lépp lu soob yàlla rek bëgg na loola ahlu sunna wal jamaa gëmuñu lool liñ gëm moo di ni yàlla dana am lu ko soob te bëgg ko comme li muy amee lu bëgg te du soob loola maanaam bëgg na ak mbaax bëgg na ngëm yàlla waaye léeg-léeg loola du ko soob am ku wuuteeg loolee nekk ab yéefar wala mu nekk ab mooykatu yàlla nga xam ni ne ga mu nekk yéefar wala mooykatu yàlla loolu yàlla la soob te yàlla bëggut mooy ga bëggut kéefar ga kon yàlla dana bañ dara ba noppi soob ko waaye dana bëgg dara ba noppi loolu du ko soob ñawet di yàlla bëgg na seenu ngëm waaye seenu ngëm maanaam soobu ko maanaam yàlla namut ci coobareem loola am donte bëgg na lii di ngëm ci boppam woo leen ca sant leen ko kon nag képp koo xam da nga jàpp ni yàlla lépp lu ko soob bëgg na ko lépp lu ko soobut bëggul loola loolu Cheikh Al Fawzan nee na wax la ju yàqu li nga xam ni kon mooy dëgg mooy amutuk tàqoo gu am diggante iraada ak mahabba man diggante al machia ak mahabba kon yàlla dana bëgg dara te du ko soob comme ni nga xamee ni dara dana ko soob te bëggul loola kéefar gu am ku ne yàlla la soob te yàlla bëggutu kéefar waaye li nga xam si ni moo di al iman yàlla bëgg na ko waaye léeg-léeg du ko soob du am kon amutuk talaazum gu am diggante al mahabba wal machia yàlla dana bëgg lu ko soobut dana ko soob lu mu bëggut kéefar gu xew daf ko soob te bëggut kéefar ngëm gu amut yàlla la soobut te bëgg na ngëm yéefar yi nga xam ni dañoo weddi yàlla bëgg na seenu ngëm moo tax mu leen cay woo di leen ko sant kon yàlla dana bëgg loo xam ni soobu ko maanaam yéefar yooyu muy woo ci ngëm bu ko sooboon dañuy daal di gëm waaye soobu ko donte lam leen di woo ci ngëm lu mu bëgg la li nga xam ni cheikh bi tegaat na ko ci muy loo xam ni fii radd ala al jabriya ñi nga xam ni dañoo dàq jëfi jaam ñi waaye fii radd ala al qadariya ñi nga xam ni dañoo dàq ni yàlla mu bind jëf yooyu mu ni wal ibaadu jaam ñi faa'iluuna way jëf lañu xaqiqatan ca dëgg-dëgg loolu ab taraf la boo xam ne fii radd ala al jabriya ñi nga xam dañoo dàq jëfi jaam ñi mu wax ni wallahu yàlla xaaliqu afaalihim yàlla mooy ki bind seeni jëf kon loolu dafay radd di yàqu waxu alxadar yi ñi nga xam dañoo wax ni jaam ñi ñoom ñoo bind seeni jëf yàlla bind ko mu ni wala abdu jaam bi huwa al mu'min moo di aji gëm wal kaafir ak aji wedd ji maanaam ngir wan la nit ñi ñëpp ay jaam lañ wal bar ku baax wal faajir ak kàccoor bi wal musalli aji julli ji wal saaim ak aji woor ji ñoom ñëpp ay jaam lañ lañuy jëf seeni jëf la ka nga xam ni dafa gëm ngëm nga jëfam la ki weddi gi ak jëfam la ki baax mbaax gi jëfam la ki kàccoor gi jëfam la ki julli gi jëfam la naka noonu ki woor seeni jëf la waaye nag loolu yàlla bind ci ñoom al iman yàlla moo ko bind
al kufr yàlla moo ko bind, al birr yàlla moo ko bind, al fujur yàlla moo ko bind, as salaat mbindeefu yàlla la, as siyaam mbindeefu yàlla la. kon yàlla moo bind yëpp, kon ñoom ñëpp ay jaam lañ, seen jëf yooyu yàlla ko bind. mu ni walil ibaadi qudratun ala ahmaalim, ñeel na jaam ña qudratun kartan ala ahmaalim ci seeni jëf, walahum ñeel na leen ca iradatun ak nammeel ak coobare. waaye nag wallahu yàlla xaaliquhum moo leen bind, wa xaaliqu qudrat yi moo bind seen kartan wa iradatun ak seen coobare. kon lu yomba xam la, lu yomba dégg la. mu ni kama qaala taala liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashauna illa an yasha allahu rabbul alamin. kon borom subhanahu wa taala mu ni liman saa ñeel na ku ko soob minkum ci yéen an yastaqim mu jub. loolu fii maanaam loolu ak saxalañ ci ñeel jaam bi ak coobare, liman shaa minkum an yastaqim. waaye nag wa ma tashauna du ngeen soob illa lu may an yasha allahu la soob yàlla rabbul alamin borom bi defi. kon li jiitu daf caa saxalal jaam bi ak coobare, waaye wane ni coobare jaam boobu dafay topp coobare yàlla, yàlla mooy ki ko bind. mu ni moom cheikhul islam mu ni daraja bi, wa hadihi daraja bi min al qadar ci qadar, yukadibu biha aamatul qadariya, daf koy weddi mboolem alxadariya alladina ñi nga xam ne samaahum tudde na leen annabi sallallahu alayhi wa sallam majuusa hadihi l umma, majuusa xeet wi. am nañu wax ni loolu sax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax al majuus dañoo dikk ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko Cheikh al Fawzaan waxee, wallahu aalam. mu ni wayaxlu dana ëppal fiiha ci daraja bi qawmun aw nit min ahlil isbaat ci ñi nga xam ne dañoo saxal dogal, xatta salabu ba ñu rekk al abda jaam bi xudratu kartanam, waxtiyaarahu ak tànneefam, wa yuxriju nañuy génn an afaalillah ci jëfi yàlla yi, wa axkaamihi ak i atteem, xikamaha ay xikamam, wa masalixaha ak i maslaxaam. ñooñu mooy alxadari aljabriya, ñi nga xam ni ñoom dañoo weddi daraja bi nga xam ne moo jiitu te mooy al ibaadu faa'iluna xaqiqa. daraja bi nga xam ne dafa làmboo saxalal jaam bi ak coobare ak iraada, donte gëm nañ ni coobareem dafay topp coobare borom subhanahu wa taala, ay jëfam dafa aj ci kartan borom bi subhanahu wa taala, moom mooy ki ko jox kartan. ñoom dañoo dàq loola, saxal lii di dogal, wane ni jaam bi li muy def du ay jëfam jëfi yàlla la, moo xam mooy yàlla moo xam topp yàlla. nga xam ne ñoom xaqiqatan dañoo gis ni laa ibrata bi sara, nga xam ne loolu fiihi tuxmatu laahi subhanahu wa taala bil abas, maanaam daal dafa mel ni kon charan ay fola, mooy tere nit ñi loo xam ni da nga leen force ci di leen ko def loo, digal nit ñi loo xam ni ña koy def yow yaa leen koy def loo, maanaam yow yaa koy def xaqiqatan mais ñoom defuñu ko. loolu kon fiihi tuxmatun bil abas, maanaam tuumaale ngi ci boo xam ni dañ ko tuumaal borom subhanahu wa taala ci fo ak caaxaan, ak wane ni jëf yi nga xam ni moom mooy wala li aju ci charan mooy charan bi kon amul benn xikma boo tax ñu santaane ko. kon luñ santaane rek lil abas, mais la xikmata fii tasri'i charan. kon comme digal ya kontut, tere ya kontut, nit ña ñu digal wala li ñu digle ak li ñu tere, yàlla moom mooy forcé ñenn ñi ñu def la ñu digle, di forcé ñenn ñi ñu def la ñu tere. kon digal gam lañ ko digal loolu caaxaan la fola. loolu tax am na si ñoom ñoo xam dañoo jàpp ni nit ñëpp dañuy jaamu yàlla, kii mooy yàlla dafay jaamu yàlla, kii topp yàlla dafay jaamu yàlla, ndax kenn ku ci nekk la ngay def du say jëf
maanaam luñ la forcé la nga di ko def li wane ni kon al ashar la ibrata bi maanaam du lu ñu considéré du loo xam ni am na benn xiima ndax digle yaak tere ya kon nit ña ngay defle ak ñey defle defuñu ko xaqiqatan wala yàlla moo koy def maanaam moo leen digal ba noppi kenn ku ci nekk mu forcé la benn ca digle ya wala mu forcé la ci ngay def tere yi loolu tax Cheikh Al Fawzan di wax ni kon Cheikhul Islam li bëgg fii mooy leeral ni amut dàqwante gu am diggante saxal dogal ak ay martabaam yépp yi nga xam ne rombon nañ ak nekk ku jaam ñi nekk di jëf ci tànneef di jëf ci coobare kon li jubloom ci lii mooy radd mooy delloo waxu ñi nga xam ne nee nañoo saxal loolu daf ci juddoo li nga xam moo di tanaqud mooy contradiction loo tax mu ne am na kuréel goo xam ni dañoo ëppal ci saxal dogal ba dindi li nga xam ne moo saxoon ñeel jaam bi ci kartan ak tànneef ñu ne amul kartan amul tànneef ciy jëfam luñ ko forcé la ak kuréel boo xam ni dañoo ëppal ci saxalal jaam ñi seeni jëf ak seen tànneef ba def leen ñoom ñi nga xam ni ñoo bind loolee muy alxadariya bu njëkk mu aljabriya bii nag moom mooy alxadariya ñi nga xam dañoo wax ni kon yàlla bindut jëfi jaam ñi ñoo ko bind wane ni coobare yàlla ajuwu ca kaatanam ajuwu ca lañuy def ñu mu soob kook mu ñàkk koo soob ñoom dañ koy def mun leen ko ta def amul kaatan pour tere leen ko waaye nekkul lu aju ci coobare kon ñooñu ma alxadariya kuréel bu njëkk bi Cheikh Al Fawzan te mooy aljabriya mu ni liñ leen di wax moo di ni waaw mu ne aljabri li ñuy wax mooy dañuy wax ni jaam bi dañ ko forcé ci li génn ci moom amu ci benn ixtiyaar kuréel bi jëdati alxadariya nga xam dañoo dàq alxadar waxu Cheikh al Islam nag ni al ibaadu failun xaqiqatan dafay delloo waxu kuréel bu njëkk bi tamit aljabriya nga xam ne dañoo wax ni jaam ñi jëfuñu maanaam isnaad gi ñu isnaad jëf yi ci ñoom di leen ko askane loolu min baabil majaas rek mais neegul xaqiqa maanaam xaqiqatan yàlla moom mooy kiy jëf beneen bi wax gi wax ne wallahu xaaliquhum wa xaaliqu afaahim comme ni mu rombe woon ak dellu ak yàqu waxu ñaareelu kuréel bi moom mooy alxadariya yi nga xam dañu dàq ni jaam ñi seen jëf yooyu maanaam coobare borom bi daf ciy dugg wala mi def borom bi la kon ñoom dañoo wax ni yàlla bindu jëfi jaam ñi ñoo ko bindal seen bopp di ko def ci seen coobare kàttanu borom bi subhanahu wa taala ak coobarem dugg ci wax gi ma wax ni wal abdu wal muminu ila axiri dafay nekk loo xam dafay yàq tamit waxu aljabriya comme niñ ko rombi woon léegi nga xam ne ñoom kon day wane ni jaam ñi kenn forcé wu leen ci jëf yooyu ndax su fekkonte ni dafa nekk ni dañ leen caa forcé kon du wér ñu leen koy askanale wax jooju ndax ki ñu forcé jëf ci jëf kenn du ko askanale jëf jooju kenn du ko ca melal du ca yeyoo mbugal wala li nga xam si moom moo di tuyaaba ñu ko ca fay wax gi ma wax ne wallahu xaaliqum wa xaaliqu qudratihim timit kon ak radda ngi ci ak yàq waxu alxadariya ñi nga xam ni nee nañ jaam ñi ñooy bind seeni jëf ci lu dul na meelu borom bi subhaanahu wa taala ak coobareem kon lii mooy li ñu waxoon rek la cheikh abdi leeralaat wan ni kon cheikhul islam mi ngi tegtaloo ci wax borom bi subhaanahu wa taala liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashauna illa an yasha allahu rabbul alamin wax gi ma wax liman shaa minkum an yastaqim kon fii dafa lamboo yàq waxu aljabriya ndax yàlla saxalal na fi jaam ñi ak coobare dañuy wax te ñoom dañuy wax ni la machiata lahum wax gi mu wax ni wa ma tashaun illa an yasha allahu rabbul alamin yàlla mi ngi ci radal xadariya ñi nga xam dañuy wax ni coobare jaam bi mustaqil la maanaam yoon yàlla nekku ci yàlla nekkut ku ko sopp loolu nekk lu yàqu lu leer nañ ndax yàlla ci boppam subhanahu wa taala dafa aj coobare jaam yi ci coobareem mu lënkale leen wa ma tashaun illa insha allahu rabbul alamin kon daal bunt bi ñi nga xam ne ñoo ci nekk di alwasat hum ahlu sunna wal jamaa nga xam ni
ëppaluñ ci dàq comme alxadariya waaye ëppaluñ ci saxal comme aljabriya dañoo saxalal jaam bi li ko yàlla saxalal borom bi subhanahu wa taala li mu saxalal boppam bañ ca ëppal ci saxal gi wala bañu ëpp ci dàqal ko loo xam ni saxal na ko nga xam loolu moo tax ñoom dañuy wax ni al abdu muxayyarun muxayyar mooy am na ixtiyaar am na machia ci jëfam musayyar waaye ixtiyaaram boobee dafay topp ixtiyaaru borom bi subhanahu wa taala ak machia am mooy du def lenn lu may la soob borom bi subhanahu wa taala bu dee alxadariya ñoom dañoo wax ni jaam bi muxayyar yam foofa moo di maanaam li muy def lépp ci coobarem la koy def coobare borom bi subhanahu wa taala nekku ci tànneefam la koy def tànneef borom bi subhanahu wa taala nekku fi maanaam mënu ko koo tee def amul kartan ci tere ko koo def ka gëm ak gëmam loola nekku ni daf koo def ci coobare borom bi subhanahu wa taala ka weddi ak weddeem nekku ni daf koo def ci coobare borom bi subhanahu wa taala bal ci coobare boppam la ko defee bu dee aljabri ñu wax safaan bi ñoom ñu ni jaam bi musayyar maanaam amut tànneef amut coobare ci ay jëfam mujbarun alayha man dañ ko forcé ci ay jëfam comme donc way nekk ci air bi di yëngatu nga xam ne mënut tee boppam kon lu ci nekk di mazhab boo xam ni baatil lu yàqule ahlu sunna wal jamaa ñoo nekk ci digg bi kon mën nañoo tax fi incha allah ba dars bi ñu dugg ci al iman wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima